أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين الغر الميامين. ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. mbokki jullit yi, gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, dellu si nen fas yéene continuer ak yéen ci histoire yonent yàlla Muusa alayhi salaam. mu mel ni ci ajuma jële weesu gisoon ne ne yonent yàlla Muusa amoon na rendez-vous ak boroomam ca tuuru Sina, ndax yonent yàlla Muusa dafa wax aw nitam ne leen yàlla war na wàccee téere bu nga xamante ni ci lay leerale biral ci li nga xamante ni moo di suñu sharia, ñu xam li mu bëgg xam li mu bañ. jox na ma rendez-vous nag war naa dem pour jëli téere ba. wax nañ ne keroog yonent yàlla Muusa alayhi salaam ba muy dem am na ñu ne tànnoon na lu tolloog juróom-ñaar fukki nit àndoon ak ñoom, ndax dafa am lu ñuy tuddee as-sa'iqa, am lu ñuy tuddee ar-rajfa. am nañu wax ne benn la, waaye ku mel ni Abdullah ibnu Abbas moom daf ne ñaari barab la. juróom-ñaar fukki personnes yooyu la àndaloon pour dem ca rendez-vous ba. moom yonent yàlla Muusa alayhi salaam, yàlla wax na ak moom wax ju am solo, jox ko itam téere boobu di tawreet. waaye wax nañ ne ba mu dellusee moom yonent yàlla Muusa fekk juróom-ñaar fukki personnes yooyu barab ba yàlla doon waxtaaneek yonent yàlla Muusa bokkut ak barab ba ñu taxaw. ñàkkul ne am na daal tuuti ci luñ doon xaw a sàcc di ko dégg ci waxtaan wi, waaye taxuloon itam ñu xam dëgg-dëgg mbir ma na mu demee. ba yonent yàlla Muusa dellusee ci ñoom dañ ne ko duñu la mën a gëm mukk lu dul dag ñoo won yàlla ñu gis ko gis bu leer nañ. wax nañ ne wax boobu ci la yàlla dogal mu yebal benn xaacu bu rëy. xaacu boobu moo leen rey ñoom ca saasa, ndax li ñu wax dafa diis. won ñu yàlla ñu gis ko gis gu leer nañ, sinon duñ la gëm. ñoom juróom-ñaar fukki personnes yooyu loolu la ñu waxoon yonent yàlla Muusa ne ko lan nu'mina laka xatta nara allaha jahratan. yàlla nee na fa axadatkum as-saa'iqatu wa antum tanzurun. ba xaacu ba ñëwee reyandoowu leen ñoom ñëpp, kenn par kenn ñoo doon dee. da ngay gis koo xamante ni mu ngi jàkkaarloog moroomam mu dee, mu gis lu tolloog juróomi nit dee ci wetam, moom muy soog a dee ba juróom-ñaar fukki personnes yépp jeex. wax nañ ne keroog yonent yàlla Muusa jaaxle na, ndax
ñaan na yàlla ne ko daal su ma àndeek ñoom ba ci barab bii ñu dee fi su ma demee tuuma dana ma topp te itam comme ay nit ñu réer lañu li ñu wax xamuñ ci dara maa ngi lay ñaan nga baal leen te dekkal leen yàlla dekkal leen ci kaw ñaan gu ko yonent yàlla Muusa ñaan loolu la wax ni summa ba'athnaakum min ba'di mawtikum la'allakum tashkurun mu mel ni kon yonent yàlla Muusa yàlla jox na ko tawret wax ji nag am na ñoo xamante ni ñoom dañ ko dàq waaye ku mel ni Abdullah ibn Abbas moom daf ko saxal moom daf ne am na waaye rendez-vous bi daal yàlla nettali na lépp ci alquran wax ne wa waadna Muusa 30 laylatan wa atmamnaha bi 10 fa tamma miqaatu rabbihi 40 layla فتم ميقات ربه 40 ليلة وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين يالا نينا joxoon neen rendez-vous yonent yàlla Muusa fanweeri guddi nee na waaye mujj nanu mottali fanweeri guddi yooyu def ko mu nekk ñeen fukki guddi nee na ba dig ba matee man yàlla recevoir naa yonent yàlla Muusa nee na keroog nag ba muy tàggu ay nitam di dem nee na waxtaan na ak mbokkam moomu di wax ñuy wax Haarun ne ko nag def naa la sama xalifa ci sama nit na nga taxaw fas yéene defar te itam bul déglu mukk yàqkat yi yàlla nee na walamma jaa Muusa li miqaatina wa kallamahu rabbuhu qaala rabbi arini anzuru ilayk qaala lan taraani ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين يالا نينا بي موسى ñëwé déyoon ak moom neena waaye ba waxtaan wa neexee proposé na ma ne ma dama la bëgg a gis man yàlla nag nee naa ko dooma mën a gis ba mukk fi ci àdduna mu ne ko waaye nag xoolal montagne bi bu fekkee sax na benn barab ci bu ma ko feeñoo te dara dalu ko gisoo ci moom benn coppeeku nee na bu boobaa nag ma xam ne da nga am kàttanu gis ma am darajey gis ma waaye ba yàlla feeñoo montagne ba mujj na mokk rumbux ni sunguf ndax ñàkk attan hëy ba borom bi Muusa daanu fële xëm nee na ba Muusa xiqee ca xëm ba nee na lii la wax daf ne sama boroom subhaanaka maa ngi lay soril ci lépp lu yeyowut ak sa jëmm ji tubtu ilayk tuub naa dootuma dellooti mukk ci lu mel nii te itam maa ngi lay yëgal ne nag ñi la gëm ci njëkk ci la bokk yàlla nag ne ko يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين يالا نيكو يو موسى من سبروم دي تاننا لا ديف لا يوننت ci saw nit joxna la sama message joxna la itam tawret kon nak lima la jox jël ko te nga sant sa borom nak xamni xewul gu reey la la jox mudi message bi ko yàlla jox ak téere bu rëy boobu te tedd ñu koy wax tawret waaye yonent yàlla Muusa bi ko yàlla recevoir ba ñu waxtaan wa neexoon na trop te itam defoon na ci yonent yàlla Muusa ak kontante goo xamante ni kontante ga demoon na ba ëpp wax nañ ne sax loolu mënoon na def ak mbewte ci moom ndax ku toll ni yàlla nga jàkkaarloog moom di waxtaan ak moom nga xam ne waxu yàlla neex na neexaay goo xamante ni du nopp rek koy dégg du nopp rek moo koy dégg sa bët yi dañuy dégg wax ji di ci bànneexu sa tànk yi di ci bànneexu
lépp bépp cër ci sa yaram rek baaraam yeeg yépp dañuy bànneexu ci waxu borom bi ndax wax la joo xamante ni du nopp rek moo ko yeyoo et wax ju neex jooju neexaay ba ak mbégte ga ëpp na ci yonent yàlla Muusa ba bu ko yàlla doosewul woon et teg ko tuuti problème loolu mën naa jur sax ak mbewte ci yonent yàlla Muusa ndax yàlla mën nañu wax ne yonent yàlla Muusa la ci waxal waaw li mu wax yonent yàlla Muusa waxu ko benn yonent ndax yonent yi yàlla daf daan yebal rek Jibril mu nekk wasita bi nekk intermédiaire bi waaw bu yàlla soxlaa yónni malaaka ma dem wax ak yonent bi dellu si waaye nag jàkkaarloog yàlla wax ak moom wax ko sa soxla li ko yonent yàlla Muusa def benn yonent def ko loolu nag defoon na kontante ci yonent yàlla Muusa et kontante bu nga xamante ni tax na yàlla teg ko problème pour bañ mu yàqule ne ko nag maa ngi lay yëgal ne sa kër tas na ba mu ko ne sa kër tas na nag et mbégte ba mu amoon yépp waxuñu lépp dañ na waaye 50% wàññeeku na ci mu ne ko ndax sa waa kër wutal leen ma wujj jël nañu aw yëkk et dendale kook man ne mooy seen yàlla moom la ñuy jaamu loolu taxoon na yonent yàlla Muusa 50% wàññeeku woon na ci mbëggeelam ndax wax ak yàlla dafa neex xam nga Iblis feeñu na benn nitu yàlla bu rëy bu ñuy wax Abdul Qadir al Jaylaani feeñu ne ko ci biir xalwaam ne ko man may sa boroom li ma bëgg nag moo di lépp lu araamoon ci yow daganal naa la ko mën nga koy jëfandikoo su la neexee lekk mett su la neexee naan sàngara bu la neexee bañ a julli bu la neexee bañ a woor ndax itam gërëm naa la te itam nangul naa la kon daal lépp loo xamante ni rek lu araamoon la ci yow daganal naa ko ci yow ak képp ku la topp bi mu koy feeñu nag moom Iblis mu ngi ko feeñu ci espèce u leer bu yànj sax ci la ko feeñu waaye nag la won Sayyiduna Abdul Qadir al Jaylaani li ko won ne kii di wax ak moom du yàlla seytaane la kooku may gu yàlla def ci moom la ndax ba mu waxee loolu la ko wax ne ko yàlla nga toskare yàlla na sa leer fay yow ku bon ki yow ku ñu rëbb ki ixsa ayyuhal la'in ba mu ko waxee la leer ga mujj soppaliku espèce u saxaar di saxaar ba saxaar sa jeex mu jékki-jékki benn jëmm génn ca saxaar sa ndeke boobu Iblis la seytaane la daf ko bëggoon yàqal seytaane ne ko waaw yow Abdul Qadir Jaylaani noo xame ne man seytaane la mu ne ko parce que sa leer gi dafa yaraax te sama leeru boroom dafa fat mu ne ko itam sa kàddu sama nopp rek moo ko doon dégg te sama kàddu boroom sama cër yépp ko war a dégg ndax sa kàddu neexul sama nopp ko doon dégg te neexul te sama kàddu boroom dafa neex te nopp rek du ko dégg et mu ne ko nag am nga chance ne ko ay wali yu bari yoo xamante ni demoon nañ bay bëgg a àgg kar naa leen ci yoon wi ba yàqal leen mu ne ko waaye nag yow bëggoon naa laa yàqal waaye am nga chance xam naa ne yàlla la dimbali waaye nga gis ci kon ne ndeke daal waxu yàlla moom neex na neexaay goo xamante ni du nopp rek a koy cëroo looloo taxoon nag yàlla di daw ak yàqule ci yonent yàlla Muusa alayhi salaam ndax kàddu gu neex googu moom la yàlla wax ci alquran ne bi yonent yàlla Muusa yàkkamtee di ñëw ndax bëgg rek dégg kàddu yàlla gi mu yàkkamtee waaxu
mel ni kuy daw. yàlla def ne ko wama ajalaka an qawmika ya Muusa. Muusa lay yàkkamti, yaa ngi yàkkamti ba ñu nga àndaloon yaa ngi leen bàyyi gannaaw. mu ne ko hum ulaaya ala athari wa ajiltu ilayka rabbi li tarda. mu ne ko ñoom de ñu ngi sama gannaaw di ñëw, dama yàkkamti nag pour bañ rek fausser rendez-vous bi, pour bëgg la bégloo, ndax fausser rendez-vous bokkul ci dignité. ndeke boobu moom kàddu yàlla gi rek comme yàlla njëkkoon na ko mosal ba mu ko joxaatee rendez-vous nag ca la yàkkamti. yàlla nag ne ko inna qad fatanna qawmaka min ba'dik wa adallahum as-samiri. mu ne ko sa nit ñi de fitna dal na leen. waaw ba nga leen bàyyee gannaaw daal la leen fitna dal, ndax sa turandoo boobu ñuy wax Muusa Samiri sànk na leen. léegi daal wutal na leen aw yëkk ne leen mooy yàlla ji nga xamante ni moom la Muusa seeti. dañu juwatloo ñoom ñaar. moo tax Muusa nag yenu alwa ya ko yàlla jox wala retourné nag dellu si waat ci aw nitam. waaye yàlla nee na keroog ba yonent yàlla Muusa di ñëw, nee na ba muy ñëw, nee na ñëw na ànd ak mer ak tristesse. ndax ku tol ni yàlla ak valeur bu tol ni yàlla ak ku xam yàlla ñu dem ba attan koo jël di ko wujjale ak yëkk, kon nga xam ne rek wax dëgg yàlla yow mi xam yàlla soo gisee lu mel noonu da nga am naqaru xol. moo tax Muusa amoon naqaru xol. moom la alquran wax ne fa raja'a Muusa ila qawmihi ghadbaana asifa. keroog bi Muusa di retourné, nee na dafa retourné ànd ak mer ak tristesse. bi mu ñëwee dafa attaqué aw nitam ne leen yaa qawm alam ya'idkum rabbukum wa'dan hasana. xanaa seen boroom digu leen woon dig bu rafet ci ne dana leen jox téere boobu ñuy wax tawreet ba looloo waraloon ma bàyyi leen fi dem. afa taala alaykum al ahd, wala dama fa yàgg bi ma taxalikoog yéen diggante bi dafa yàgg gu tax ngeen bàyyi li ma leen joxoon di topp leneen. am aradtum an yaxidna alaykum gadabun min rabbikum fa axlaftum mawcidi. wala da ngeen bëgg merum yàlla wàcc ci yéen looloo tax ngeen wuuteeg li ma leen digal. ba leen Muusa laajee ñoom tontu nanu. ñu ne ko ma axtana mawcidaka bi malkina walakinna xumilna awzaaran min zinati alqawm fa qadafnaha fa kadalika alqa samiri. ñu ne ko ñun de wuute wu ñoog sa ndigal ci suñu sago. waaw suñu sago wuute wuñ ci ak sa ndigal. mu ne ko takkaay ya ñu abbee woon ca waa kër Firawna mu di or yañ leen abboon ne leen dañu am feet, or yooyu daal leen fi yor. waaye waa jële ñuy wax Muusa Samiri moom moo ñëw laaj ñu ko, ñu yëkkati or yi jox ko. mu daal di taal bu rëy, jël or ya sànni ko ci taal bi pour ruyal ko. ba mu ko ruyalee ba noppi nag daldi ciy defar benn nag yëkk. ba mu ca defaree nag ba pare nag am na lu mu jël sànni ko ca nag wa ca yëkk wa mu defar. xam nga Muusa Samiri yi dafa nekkoon artiste, giir gi mu bokk ñoom yëkk leen daan jaamu, maanaam nag leen daan jaamu moo nekkoon seen yàlla. moo tax li ñu ànd nag yonent yàlla Muusa yépp moom xelam mu ngi dem ci yëkk woowu nga xamante ne giiram googu moom leen daan jaamu. waaw gëmoon na yonent yàlla Muusa ànd ak moom, waaye mën nañu wax ne gëmu naa feq la woon. waaw gëm na ko nii ci kaw, waaye batiniyan moom
jàpp na ne rek yàllaam aw yëkk la moo tax itam ba mu amee pexe fexe na ba ruyal or ya defar ci aw yëkk waaw daal di jël nag benn suuf bu mu yoroon ay suuf sa itam am na cosaan ndax keroog bi nga xamante ni yonent yàlla Muusa alayhi salaam xar na géej gi ba jàllale aw nitam ba ñu jàll xam nga Firawna ba mu ñëwee dafa taxaw ca tefes ga Haamaan ne ko bul dugg ndax yoon wi miinuma ko fi dama ragal ne pexe la boo xamante ni Muusa ko tëral pour alak ñu te Jibril ñëwoon war benn fas wu jigéen pour moom tam mën a def pexe ba waa kër Firawna yi dugg ci géej gi ndax loolu la yàlla bëgg yàlla dogal bi Jibril ñëwee ak fasam woowu bu dugg ci biir géej gi ba mu rombee waa kër Firawna yi romb seen fas ya te ñoom ñu nekkoon ay fasu naaru góor ba leen xetu fas wu jigéen woowu xeeñee ñoom ñépp dañu fippu topp fas wi wax ne fas woowu nag Jibril waroon bi mu ñëwee ba dab si waa kër Muusa yi wax ne waa kër Muusa yi xamuñu woon ne ndekki jëmm ji war fas wi du nit malaaka la lu dul Muusa Samiri yi rek moom moo ko xamoon Muusa Samiri yi rek moo xamoon ne jëmm ji kat du nit malaaka la xam nga lu tax mu xam ko ndax Muusa Samiri yi moom Jibril moo ko yar am nañu ne sax du doomu yoon waaye mu ngi judd ci jamono bi Firawna waxee ne liir bu judd di góor nañ ko rey yaayam nag tiitoon jël ko yóbbu ko ca montagne ya sànni ko fa yàlla yebal Jibril ne ko xale bële nag soxlaaguma mu dee léegi li ma bëgg daal moo di lépp luy wàllu dund teg naa ko sa loxo waaw yaayam sànni na ko waaye na nga ko sàmm moo tax moom Jibril moo ko yar moo ko sàmm ba mu dëgër yar ko ba mu dëgër waaw moo taxoon nag mu xàmmee Jibril ñu ne kon Muusa Samiri ba mu gisee fasu Jibril wa rek la xam ne kële Jibril la mu daal di dem nag tibb tànku fas wa te dañu wax ne fas woowu farasul xayaat leen koy wax waaw ku tibb fu mu jaar boo tibbee tànk ba loo ko sotti rek day am ruux waaw loo ko sotti rek day am ruux day dund di noyyi yor bakkan ni ñépp waaw soo amoon statue boo xamante ni da nga ko tabax ba noppi tabax kook suuf soo jëlee tànku fas woowu nga tibb ko soo ko sottee ci statue bi day mujj nekk nit waaw moo xam statue bi nag la wala ñay la wala nit la wala lu mënti doon moo tax nag suuf soosu nag mu tibbee woon ca fasu tànku Jibril wa moom la garde woon moo tax nag ba mu defaree or ba mu ruyalee or bi defar ci nag wi ba mu nekk nag ba mu jëlee suuf sa sotti ca rek la nekk nag waaw di naññ ni nag di naññee waaw mu ne leen nag kii mooy seen borom bi moom la Muusa waroon a gise jil waaye nag dañoo ju watloo xam naa du yàgg sax Muusa ñëw waaye nag ngeen xam ne daal kii mooy seen yàlla ji ñoom ñépp nag ñu wër ko di tëgg di fecc waaw di ko jaamu waaw comme ni animiste yi di def di tëgg di fecc am na ñoo xamante ni seen yàlla yi duñ leen sujootal duñ leen jullil waaw dañuy tëgg rek di fecc di way noonu la ñu wëree woon nag wi di tëgg di fecc moo tax moom la alquran wax ne fa axraja lahum ijlan jasadan lahu xuwaarun fa qaalu hada ilahukum wa ilahu muusa fa nasiya ay nasiya muusa rabbahu huna wa dahaba yatlubuhu mu ne Muusa daf fi fàtte yàllaam ji dafa dem nag di ko seeti waaye fii la ko bàyyi xam nga nit ñi doye di gu nga xamante ni jàpp nañ ne yàlla mën naa nekk dénk bu ñu yat dugal ko ci poche fooy dem ànd ak moom nit ñi am na ci ñu doyedee noonu waaw am na ci ñu doyedee noonu ndax loolu amoon na waaw soo gisee ci julli ñu wax ne
yëkkati bi nit ki di yëkkati loxoom ci kàbbar bu njëkk bi waaw yëkkati bi nit di yëkkati loxoom ci kàbbar bu njëkk bi ñu ne ngëneel la du farata ngëneel la neneen am na lu ko waral la ko waraloon moo di nafiq yi nga xamante ni dañoo gëmoon yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam gëm ko ni ci kaw te ci seen ci biir ñoom ay nafiq lañu dañ daan def buñ dee julli dañuy yor seen yàlla yu ndaw yooyu nga xamante ni ay espèce u statue yu ndaw la dañ koy bokk waaw suñu kàbbaree nag ñu kàbbar bu gaa yi rukkooyee ñu yëkkati yàlla bi ne ko nag man maa ngi nii di julli ànd ak yonent yàlla Muusa yonent yàlla Muhammad waaye gëwuma ko man yow laa gëm di wax ak yàlla bi bu gaa yi siggee nag ñu daal di koy bokkaat ci seen poxataan bu ñu sujootee ñu defaat noonu ne ko maa ngi julli de waaye yow laa gëm waaw yàlla yooyu nag dañ ko daan dugal ci poche di dox ak moom xam nga pour nag yàlla feeñal secret boobu pour secret boobu mën a feeñ ñu ne nag léegi bu ngeen dee julleeti comme xërëm yi dañ ko daan bokk na ngeen kàbbar yëkkati seen loxo ba mu tolloog seen nopp bu ko defee ku bokkoon xërëm rek xërëm ba day daal di wadd moo tax bañ ko njëkkee def jàkka ja foo toll rek yaa ngi dégg butt ji ndax xërëm yu bari yuy wadd ndax naafeq yu bari yu nekk ci biir jàkka ji nga xam ne kon nit doye dina doye di boo xamante ni dana dem ba yenu yàllaam di doxi soxlaam doye di bu mel noonu nag moom la Moussa Samiri yi wax ne keroog ba Moussa di dem dafee fàtte yàllaam ji daal di dem comme yàllaam ji daal aw nag la woon loolu la leen wax wante demewul noonu moo tax alquran wax ne yenn nit ñi dañu mel ni ay bàyyi ma wala sax bàyyi ma gën leen ndax bàyyi ma xam na nit ki baax ci moom ak nit ki bon ci moom ndax xaj bi boo ko tàmmee dóor bis bu la gisatee dana la teggi waaw boo ko tàmmee jox lekk fu mu la gis rek daw waaw yëkkati tànkam di la fóon ak yépp ndax xam na ne njëriñam mu ngi ci yow waaye ñoom li seen njëriñ di nekk ci yonent yàlla Moussa yépp xamuñu ko waaw li seen njëriñ di nekk ci yonent yàlla Moussa yépp xamuñu ko li seen loraange di nekk itam ci jaamu yëkk wi yépp xamuñu ko amuñu benn xalaat moo tax yàlla wax ni afala yarawna an la yarji'u ilayhim qawlan wala yamliku lahum darran wala nafa ñoom xamuñu sax ne yëkk wi ñuy jaamu suñu waxeek moom du leen mën a tontu te itam yëkk bi mënu leen a lor mënu leen a jariñ mënu leen a défendre lor mun leen itam xëccal leen njariñ waaw ñu wër ko nag nekk ay mag yu am sikkim yore kër ba pare topp ko nag di fecc di ko jaamu ne mooy seen yàlla moo tax bi Moussa ñëwee ba gis loolu attaqué na mbokkam ma mu di Haroun dal ci kawam waaye nag Haroun moom bi xew-xew bi amee taxul woon itam mu bàyyeeku ndax itam wax dëgg yàlla wax naag ñoom ne leen lii ngeen def jaaduwul du yoon yëkk wii du seen yàlla yàlla du yëkk yàlla kenn la te jaamu ko njariñ la ñàkk jaamu ko lor la yonent yàlla Moussa moom la seeti te dina ñëw lii ngeen di def nag ak alkande la waa ji ngeen topp daf leen di sànk